gaa yi barke yowmal xiyam gaa yi kaa am na de barke yowmal xuloojul batar kaa am na mais nag non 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 kaa am na de gaa yi Adama Fall man kay nee naa Adama Fall mii li tax mu wax lu ni weng dem ñu bàyyi Adama Fall mu ñibbisi ci fair play man nee naa am na lu xew man naka jekk ma ni am na lu xew quoi Adama Fall li mu wax ak ni mu rëyee Adama Fall wax fi loo xam ne daanaka moo gën a doy waar les Baye Moustapha Diakhaté wax Adama Fall dem ñibbisi ci fair play xam nga man damaa soof man damaa doon nit koo xam ne damaa xaw a soof li ma naan poursuivons enquête enquête en cours c'est ba pare xolal xam nga lu ma metti nag li tax ñu bàyyi ko bu toogee ci plateau yi du ko wax maanaam teg xel gi mu teg xel bàyyi gis bañ bàyyi ko mu ñibbi bu toogee ci plateau yi du ko wax looloo ma métti day toogaat ci plateau yi di jaay ngóora te Adama Fall da doon jooy Adama Fall xaw naa toj tribunal ndekete Adama Fall bàyyi Adama ndekete xaw naa toj tribunal yow Adama da doon jooy dena bàyyi gis dama am cardiaque kon cardiaque moo tax ñu bàyyi la wala tension lii duma ko ree tey Adama Fall ban kay nee naa Adama Fall non tey damaa mujj mer quoi ma ne non Adama Fall mi tax ñu bàyyi ko lëfa ngi ci Adama Fall maanaam mu taqal ñu nii te gouvernement bi fi nekk li mu woote mooy jubal ak jubbanti ci ay logique lay dox ak ay principe Adama Fall taqal ñu nii mais Adama Fall da ko lijjanti kon loolu am na kon loolu mën naa nekk mais man pour man loolu bu amee man ba tey man loolu gëw ma ko de man de loolu gëw ma ko man loolu gëw ma ko man gëw ma ko information la bu ma dégg nii gars yi di ci kii nii mais man loolu gëw ma ko quoi parce que nag justice bu la arrêté même bu fekkee da ngaa feebar ba mënoo tëdd sa peine sax xanaa di nga am sursis dégg naa saa waay dégg naa toj na tribunal war nga yomal dégg naa Adama Fall daa jooy bay rangoñam jeex ah ndeysaan léegi lii lan moo ko fi jar lan moo fi jar lii quoi lan moo fi jar wax loo xam ni nekkul lan moo fi jar wax loo xam ni amul lan moo fi jar wax loo xam ne buñ la woowee nga jàkkaarloog yoon doo ca tontu fooy mujj damaa am malaise damaa am cardiaque sama yaxu na mar kéej gi daa am problème ah mu doon ay action yoo xamante ne dafa xaw a doy waar quoi te man li ma metti mooy moom bu génnee tey jii doon wax yàlla xam na ni du ko wax du wax ni mu demee mais dégg naa sa waay comme liiru 3 mois biir tribunal comme liiru 3 mois dégg naa doon jooy nice di jooy normal man kay nee naa Adama Fall tax ñu bàyyi ko noo lëf a ngi ci noo lëf mi ngi ci ah noonu la kon kay bàyyi leen Assane Diouf tamit daa am tension wala nga ci bàyyi leen Assane Diouf daa am cardiaque wuy ma libéré Assane Diouf daa am cardiaque comme léegi da ngay def lu nu weng am cardiaque wala nga am feebar bu ndaw ñu libéré la nga dem daal j'ai pas les mots aw ma mooy de wax dëgg yàlla loolu moom dégg naa gars yi di ko wax nii rek mais man mënuma koo gëm ñu ne Adama Fall da doon jooy noo daa am cardiaque moo tax ñu bàyyi ko kon kay nañ libéré Assane Diouf tamit daa am cardiaque en tout cas xam naa ni réew mi bu fekkee nii la nar a doxee toog wax lu ni weng def lu ni weng ñu bàyyi la nga dem ñibbi maanaam li mu wax Adama Fall li mu wax day taqal après rakki Jomaay rakki Ousmane Sonko ji mu tudd ci biir wax ji
manipulation bi man daal vraiment manipulation bi ni ñu manipuler moo doy waar. xam nga wax lu ni weng ba pare tudd nit ciblé benn doomu aadama boo xam ne daa woote jubal ak jubbanti nga ciblé rakkam ne rakkam moo nekk ci ginnaaw loolu ñiy tukki da leen di laaj 3 millions xaw ma 2 millions ba pare daal ni j'espère que rakk Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw loolu mu wax ñu convoqué ko ci fi mu ne nii xel yu bari dafa jaxasoo xel yu bari ñii ñi ngi naan parce que dégg naa ko parce que man bi ne libéré nañ ko ndeysaan sénégalais yi mais nag noonu la encore une fois maanaam day wane ni aussi bokkul quoi parce que li mu wax tey jii bu doon jamonoy Macky la boo ko waxee yàlla xam na ni waxuma la 2 ans waaye da koy ëpp pen ngay am parce que fii nag tëjuñu fi kenn tëj bu tax ñuy wax nag wax dëgg yàlla tëjuñu fi kenn tëj bu tax ñuy wax ñun fi tëj ñëpp 3 mois 6 mois 3 mois 6 mois te tamit kaso kenn yéenewu ko kenn barke rasulaay buñ sañoon kenn du tëj kenn voilà buñ sañoon kenn du tëj kenn buñ sañoon gouvernement bi na fi nekk ba jóge fi kenn du dem kaso voilà opposition mën ngaa opposé wu nit ku ne mën ngaa opposé wu mais nañu xool ni ñuy waxee xool ni ñuy jëfe parce que opposition moom réew moo gis am na fa mais yéen ni ngeen opposé woo moo xaw a doy waar ba pare diffamation yi maanaam ni ngeen ko engagé maanaam bëgg a politiser loo xam ni c'est que aussi gouvernement bi aussi c'est bien ni ngeen génnee seen loxo ci biir justice man neex na ma waaw baax na quoi parce que bu fekkoon ku wax lu ndawit ñu jàpp la tëj bu yàggee ñoom day dem ba dañuy politiser li nga xamante ni moo di seen peine yi ñuy tëdd voilà kon encore une fois yokk tere dolli ñeex Pastef mooy Pastef voilà kon dañuy gën a focus rek waaw mais nag bu la leeree ni boo waxee li ngay wax ci télévision yi parce que vidéo yi du deñ bu la leeree ni boo waxee li ngay wax ëllëg ak sibir dañ lay convoqué nga toog di jooy ay damaa am cardiaque fii sama lii dimbali leen ma ngir yàlla ak yonent bi bu ngeen ma tëjee ma dee yooyu boo demee ba mam la ciy fekk tee ngaa dox ci dëgg tey wax dëgg fi mu ne ñu bari ñu ngi naan voilà gouvernement bi ana rupture bi ñu doon wax Adama Fall li mu waxoon barki Demba Ndiaye bu doon du dëgg dañ koy tëj man am na ku ma woo wax ma lu mel noonu ni ma noo sa waay nag man maa ngi bëgg a waaru de kon ñun Sénégal léegi kan lan war a wóolu sa waay ak li mu wax ci télé bi nii sa waay doon wax ju rëy maa ngi naan sa waay bu demee dañ koy tëj pen doon tëgg kenn yéenewug ko mais li mu wax dafa rëy après ñu libéré ko nii mu ñibbisi amul sursis amul pen amul dara léegi day mel ni moom Adama Fall li mu wax c'est confirmé dëgg la te alors que Sénégalais yépp xam nañ loolu amul fi mu ne nii li xel yi xalaat mooy rakki Ousmane Sonko jooju ko na ñëw leeral yàgg dinañ ci ñëw dañuy bàyyi ñoom ba nit ñi fàtte moom Adama Fall du ci ñëw de parce que xam na ne bu ci ñëwaatee ñu convoqué ko day am peine mais beneen chroniqueur mooy ñëw ne voilà Adama Fall bi mu fi waxee nangam ak nangam lan moo tax tëjuñu ko bi mu demee dañ koo bàyyi kon rakki Ousmane Sonko jooju ñu ciblé ak bàyyee Abbas Fall porter leen plainte parce que yomb na de maanaam ñi ngi bëgg a dugg ci domaine boo xamante maanaam di politiser di tooñ ba pare yoon di leen woolu ñuy bëgg a politiser loolu pour jaxase xelu doomu aadama yi nit ñu bari du ma leen ko nëbbu nit ñu bari ñu ngi déplané wu de nit ñu bari ñu ngi déplané wu mais nag ñu xame ko ni parti bi di Pastef doxul ci ay caaxaan ñu xam ne aussi ñi nga xam ne ñoom la ñu convoqué nii Adama Fall avant ñu ko bàyyi daa saraxu ba dee en plus moom neen daa feebar daa am cardiaque daa feebar loolu la wax daa feebar loolu la wax te man damaa jàpp ni kaso ba xanaa am na médecine kaso day am hôpital day am médecin bu nekk ci kaso prison boo gis day am kaso day am kii médecin waaw en tout cas kaso ba am na poste de santé de man di barki Rasulullah ñu tegoon la ci wetu docteur sax ngay wéttali docteur raar écran yi ba ci kanam man moo ma gënaloon waaye nag comme nee na daa am cardiaque ci li ma dégg parce que loolu dama ko dégg ñu ni dafa am cardiaque daa feebar moo tax
ñu bàyyi ko en plus dañ ko dafa saraxu ba sonn pour ñu bàyyi ko dafa saraxu jooy sax dégg naa def na ko voilà léegi nag mi ngi noonu mais nag ñu bàyyi xel encore une fois ni wax loo xam def loo xam boo tëddee nelaw de man moom xam naa ne képp ku fi wàcc yoon moom ban ni la tërtim naa la ree ba nga daw naa la ree ba nga daw man dama lay ree ba nga génn àdduna man nee naa kay sawaay li tax ñu libéré ko nii moom du neen quoi y a quelque chose mais nag la ñu teg ci taabal ji te juge aussi bu àttee ñoom yii du leen jaral ay def ay communiqué ay publication affaire yooyu noonu parce que ay détails la quoi Adama Fall du car rapide du bis du koo xamante ne xam nga mooy loolu noonu moom mën a yem ci réew mi mais nag ak toute la façon daal ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax voilà Assane Diouf tamit mi ngi noonu voilà yii yëpp ay kii la man xam naa li ma leen di wax nii du ngeen ko comprendre man xam naa maanaam dañu bëgg tayle seen bopp justice après politiser ko ni voilà Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw moo leen di tëjlu voilà loolu noonu après mën na dem ba jàpp yenn doomu aadama yi nit ñii fi mu ne nii dañuy fayantoo wala dañuy xeexe justice voilà kon déedéet ci bàyyi xel bu baax a baax a baax moo tax nit ñi taxaw toog ci télé yi xam nga ne Assane Diouf lii mu def ku ko def ku ko def tamit lii ñuy def nii tegul fenn taxaw ci internet bi di wax lu la neex saagal lu la neex ci télé yi lu la neex nga dugg ci après ñu convoqué la nga ne voilà Sonko waxuñu woon lii defuñu woon lii nangam sàngam rupture daal wax dëgg yàlla am na rupture de réew mi moom am na rupture moom am na fi moom wax dëgg yàlla rupture am na parce que nag lii ñuy def di ko wax moom wax dëgg yàlla tolloon nay jamono ku ko fi def mbaa nga wax ko ci kaso bi ngay dee dëgg du rombi nopp waaye nag comme nii la noonu la voilà en tout cas focusons-nous voilà Sonko Diomaye Sonko ku corriger yaa xam vraiment voilà mais nag ñun moom lenn rek moo ñu metti te dañ koy wax daf ñu metti de man moom daf ma metti vraiment ndax nit laa comme nit yi voilà pas question ko damay toog imposer ni lii moo am lii moo nekk déedéet maanaam page YouTube bi dañ ko bokk man ak yéen man damay joxe sama xalaat après yéen ngeen joxe seen xalaat mais pas question ko xëri lii mu wax moo am wala lii muy wax moo nekk déedéet bu weesoo comédie kafre ak information yi daw attaques yi tout ça waa d'accord mais pas question que ni xëri bu ne lii la non du ma yàlla du ma yenent am réew dañ koo bokk waaw réew mi dañ koo bokk te am nen bu ko ñëpp bokkee yaa du nangu kenn omelette ko dañ koy mayonnaise voilà am ngeen droit joxe commentaire yi dama koy lire man commentaire du ma rëcc yéen ñu commentaire sax war ngeen a xam loolu man commentaire bu dugg automatiquement like naa ko aimé ko ngeen xam ne kon maa ngi topp commentaire yi dama koy topp dama koy lire da nga gis publier vidéo voilà tey xëri ànduma ak yow doo ànd ak man mais bu asamaan setee nga ànd ak man force mën naa ko publier ci tàng-tàng bi nga déglu ko ni waay xëri li mu wax mais boo dawee ba asamaan set wala presque un jour 2 jours publication yi jolli information yi gën a leer sa bopp di nga xam ne voilà xëri kat kon lii la doon wax voilà mais lii di ni justice bi def ak maanaam du ma ne justice sax waa juge bi ko àtte quoi voilà parce que la justice moom est indépendant ci yoon voilà mais nii ñu ko àttee nii ak wax ju rëy ji mu wax vraiment même bu doon dañ koy bàyyi aussi mën na teg ci ay conditions mu génn leeral doomu aadama yi xamal nit ñi leen lii mu doon wax dëgg yàlla dama ko wax ndax politique rek voilà comme ni ko Abdou Diallo defee Abdou Diallo moom carrément moom dañu carrément li ma wax dama doon politique rek waxi politique la voilà kon sénégalais yi ñu bàyyi ci xel ni maanaam bari na ñoo xam ne ñu ngi wax waxu politique rek la ñuy wax waxu politique rek la juste pour saboter Pastef voilà juste pour saboter Pastef ñoom Ousmane Sonko bëgguñu ko neexu leen te di ngeen dee ndax moom la fi yàlla teg yàlla moo ni waaw voilà da ngeen ni dee rek waaye Ousmane Sonko moom li maître El Hadji Diouf naan ñii moom li ma jaaxal nan dee rek moo leen dal di ngeen dee rek di ngeen dee billaay wallaay wal kitaab di ngeen dee ndax Ousmane Sonko yàllaa ko teg ci bopp réew mi fekk yàlla newul déet yàlla xam na ni fi lay toog voilà mi ngi noonu gars yi dañ jox di daje ba suba incha allah